salaatu allazi fi kulli saarin wa fi safar hamani ala maahin maal habsa wa safar. ndaw mooy àdduna. Sëñ Tuubaa bind ay téere yu bari ndaw ñi la ko jagleel. mën naa ci wax ñaari téere, benn bi mooy tasawudu subaan, beneen bi mooy tasawudu sixaar. tasawudu subaan Sëñ Tuubaa nee na yaa ayuha subbaani in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala amal. nee na yow waxambaane bi, yow ndaw mi, yow ko jigéen ki, boo ragalee gàcc ak àdduna na nga jiital xam lu balaa nga def dara. waaw yaa ayuha sibiyaanu ci tasawudu sixaar yaa ayoo sibiyaanu laa tastaxiloo anil hudaa. Sëñ Tuubaa nee na yow ndaw, yow mi nga xam ne yaay ndaw, nee na bul soxla woo lenn ci àdduna lu du ak njub. yaa ayoo sibiyaanu laa tastaxiloo anil hudaa wa bil hulumi staqiloo fastaqiloo bil xifsi wa tilaawa wajjitani bu majala sixaawa. nee na yow ndaw bul soxla woo lenn lu dul jàng, loo mën a jàng rek, ndax àdduna boo ñëwee jàngoo fi nee nañ da ngaa siranti waaye bokkoo ci. ne na nga fexe jàng li ngay jàng tamit na nga ko fexe wattu. waaw te it nee na yow mi ndaw, bépp jotaay boo xam ne duñ fa tudd yàlla, duñ fa tudd yonent bi, duñ fa tudd Sëñ Tuubaa, duñ fa waxtaane loo xam ne da yokk sa diine, nee na jotaay boobu bu fa toog. bépp jotaay boo xam ne jotaay majaal si xaawa la, Sëñ Tuubaa ne bu fa toog. waaw Sëñ Tuubaa waxaat ne ba tey ne maanaam man talabal wusula, yow ndaw mi, man talabal wusula lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasulu. waaw nee na yow ndaw mi, yow mi sàkkoo àgg ci yàlla te bëgg a dem, nee na nga ngoy ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. nit ki da nga war a góorgóorlu ci sa diine, ndax diine yàlla ji yàlla ëllëg moom lay nangu. képp ku jàpp jeneen diine yàlla ji rek ëllëg du ko nangu. ne na nga ngoy ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. waaye nag bi añu laasima mutiyan la yemil fii saahirin wa baatin ani sabil. ne ndaw mi nga xam ne da ngaa bëgg àgg ci yàlla, bëgg am lu baax, bëgg am ngërëm, nee na na nga ngoy ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. waaye loolu doyut de, ne na nga takku jëmm joo xam ne nag moom du mooy yàlla ci biir, du mooy yàlla ci biti. bi añu laasima mutiyan la yemin fii saahirin wa baatin ani sabil. su ko defee ne jëmm jooju nag ñaar rek lay am yitte ci yow, mooy yaquduhu daf lay wommat bil ilmi ci xam-xam, wala ibaada ak jaamu yàlla. waaye kama yu rabbihi bi tarakil aada, te it dalay lépp lu xeetoog aada, lépp lu xeetoog maanaam aada, ndax jamono toon nii dafa bëri luñ boole ci diini ji te bokku ci. lépp luy xeetoog aada wala lépp lu yàq diine wala loolu lépp lu koy kii rek dala ciy génnee. waaw kon nag ndaw moom mooy adduna. ndaw mooy adduna. ndaw waru am jot. ndaw war ngaa góorgóorlu bàyyi xel sa bopp. xam nga ndaw ñaar nga, ndax xel mi la yàlla jox ci kanam tuuti da ngay naax. waaw doole jële yàlla jox ci kanam tuuti da nga yor ay bant. waaw alal jële yàlla jox bi nga nekk ndaw ci kanam tuuti da koy nanguwaat. loolu lépp da nga caa war a góorgóorlu balaa ko yàlla jëlaat, ndax yàlla amul len lu maye. suñu borom amul len lu maye, day abale rek. waaw bu ngeen toogee fii léegi gis mag moo xam ne day am juróom-ñaar fukki at boo nekkoon tey jii maanaam dawal diggante diw kii ma jox la xaalis bari du ko mën te mënoon na ko bu njëkk. waaw kon ndaw dafa doon loo xam ne daanaka mooy adduna. waaw laaj bu am solo la. ndaw mooy adduna mooy lépp. ndaw daal dafa war a góorgóorlu bu baax a baax bañ a sànq sa dund. waaw li ci ëpp solo nag, yàlla saa bu santaane ci alxuraan ne na ngeen jaamu yàlla te bu leen bokkaale ak kenn, lam cay teg mooy na ngeen fonk seen ñaari waajur. lu am solo gi noonu, nit da nga war a fonk seen ñaari waajur. loo am defal leen te bu leen di gëdd. buñ xam sa naq deret, buñ xam sa nay. nga fexe jamono ju nekk ngay góorgóorlu ci sakku seeni ngërëm. loo am rek ci àdduna nga defal leen ko te xam ne bépp ndaw boo xam ne mi ngi am juróom wala fukk di ko jox waajuram wan ko gannaaw moo tee yàlla na yaax mu doon milliardaire. ndax yàlla moom wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. yàlla moom loo def ci moom boo defee ci moom dërëm
moom milliard la lay jox waaw te yàlla nee na maa indakum yanfadu wa maa inda Llaahi baax li nekk ci yéen day jeex waaye man li nekk ci man du jeex kon nag nañu góorgóorlu baax a baax a baax a baax a baax a baax te fonk baax a baax te it ndaw moom ni ma ko waxee woon démb rek ndaw tamit li koy dimbali lay tax mu mën a téye ak ngorom day nangoo liggéey boo nangoo jaamu yàlla ba noppi da nga ci teg nangoo liggéey ndax nangoo liggéey moo tax nga mën a téye ca ngorom waaw wax dëgg yàlla ndaw moom mooy lépp àdduna waaw wax dëgg yàlla ñuy sant baax di soññ ndaw ñi ñu gën a góorgóorlu gën a yeewu waaw gën a yeewu te xam ne dañoo wax ne képp kuy sàkku ngërëm te sàkku wa ngërëmal yàlla na nga xam ne ab dof bu gëmmentu la kon nañuy góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax ci sàkku ngërëmal suñu borom taala te it ndaw ñi ñu gën a xam ne ñooy àdduna waaw ndaw ñi ñooy àdduna ëllëg ñoo fi des waaw nañu ci góorgóorlu baax a baax a baax a baax a baax a baax wax dëgg yàlla ñu ngi ci yemal fu daal dëgg yàlla ndaw ñi daal nañu gën a góorgóorlu baax a baax waaw kay salaatu allazi fi kulli saarin wa fi safar hamani ala mahin mal habsa wa safar